duule ne asxaabul kahfi ay gone lañu woon innahum fitya aamanu bi rabbihim ay ndaw lañu woon yoo xam ne dañoo gëm seen borom yàlla waaye li ñu doon waxtaane muy tawxiid dañ ko am lool suñu borom yàlla dëgëral leen may leen fit ñu woote boo xam ne bu sell la yàlla nett lañu ci alquran seen mbir nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. kon ñi nga xam ne dañoo yor woote bi te doon ay gone di ay ndaw nañ ànd ak ñeewant ànd ak yërmande te moytu tar ak jéggi dayoo muy almuwaalaat man nañ xam ne yërmande ci la ñuy jàllale ñoom fa bima rahmati min allahi linta lahu walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik. na nga fexe ba yow mi nga xam ne ndaw nga te yàlla sa borom leeral la alxuraan leeral la sunna na nga ànd ak ñeewant na nga ànd ak yërmande waaye na nga ànd ak ay teggi ñi nga xam ne dañ laa mat di ay woroomi bi jaaw nga bëgg leen a woo ci lislaam du leer na nga yëg ne ñooñu day lu mel ne lii nga xam bu leen ko yàlla njëkkoon a xam ñoom ñoo la ci woo kon nag nga ànd ak yërmande ak ñeewant beneen bi dama nga xam xel ne xol yi nekkul ci sa loxo yow li nga am rek mooy woote bu rafet boo xamee ne jël nañ ko alhamdulilah buñ ko jëlul nag nga xam ne yàlla ci boppam mooy gindi ko soob innaka laa tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha. beneen bi ci topp mooy waxambaane yi nga xam ne wala ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi ak beneen barab bu ma doon nañuy ànd di diisoo lépp lu ñuy waaj a dugg nañ ci diisoo ba lañ ci abal ndax diisoo yonte yàlla Muhammad dañ ko wasant ne ko sa sahaaba yi sax wa shaawiruhum fil amri da ngay diisoo ak ñoom su ko defee diisoo googu mooy tax kenn ci ñoom du beddee ko di def loo xam ne engagé mbooloo bi yëpp dañuy diisoo ñoom seen benn bi nañ jàng diine lislaam bi diine ji dañ koy jàng diine ji dañ koy jàng yàlla kim njëkk a yónni lim ko njëkk a sant ci alxuraan mooy lan iqra qum moo ca topp fa qumil layla qum fa anzir topp ja gis nga ni ñu tartiib da ngay jàng jëfe woote da ngay jàng jëfe li nga jàng woote ca la nga jàng boo ca wootee nag la ca juddoo ci ay lor ndax yow lor yi faaw mu ñëw moo xam ay kàddu lay doon moo xam yeneen waaye yow daf koy muñ loolu mooy illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak. su ko defee kon maa ngi leen di gën di soññu ñu ànd bu baax a baax ak seen xel di diisoo ñoom ci seen biir waaye nag ànd ak ñeewante waaye ñuy jàng nañ jàng buntu bi dama koy bàyyiru xel lool jàng nañ koy def diine ji dañ koy jàng. waaw Muusa alayhi salaam ndax bàyyiwut mbooloo banu Israila dem di jàngi kay Muusa def na ab xutba bu àggal am ku ne ko ca mbooloo ma ndax am na ku la gën a xam mu ne ko déedéet fàttee jël mbir ma delloo ko ci yàlla su borom nattu ko ne ko am na sama benn jaam bu nekk majma al bahrayni am na lu mu xam loo xam ne xamu mu jaral Muusa bàyyi banu Israila dem di yokki Eliyo ànd ak genn gone ne ko laa abrah hatta abluga majma al bahrayni aw amdi hukba xoola pas-pas boobu fépp ak duma majma al bahrayni duma dañ mukk di dox jox ko ab yóbbal boo xam ne ñoom ñaar ñoo ne ko jën wii ma yor fu ñu ko noppee gis rek fa la jàmm boobu nekk loolu la ma yàlla sant waaye li ma itteel dëgg-dëgg mooy ba mu ñëwee xoolal baa bi mu jëfandikoo hal attabi'uka ala an tu'allimani ab yonante mooy wax de koo xam ne wa kallama Allahu Musa takliman kooku mooy wax ndax duma la topp waxu ko sa attabi'uka da ne ndax da koo ñaan ndax duma la topp ci saatug nga jàngal ma mi ma alida rushda ndegam kooku moo dem ba toll foofu mu toll dem di jàngi kon keneen ma ta wax buntu boobu maa ngi ci tarkis bu baax a baax njàng moo yor lislaam ji ñu nekk diine lislaam ji njàng moo ko yor nañ ci góorgóorlu bu baax a baax muhaadaraat yi day dëgg la am na solo baax na lool ndax dana yee nit ba mu xëy ne ndekete man kat am na loo xam ne si na ma ko jàppoon du noonu man kat ndekete maa war a dem jàngi waaye nag jàng la cee baax loolu dinaa ci tarkis bu baax a baax ci rawatina ci ndaw ñi
wallahi boo xoolee l'islam ji ñi nga xam ne si ñoom ñoo ñu téel sunna si moo xam imam Bukhari la moo xam imam Muslim la moo xam Abu Dawud la moo xam Tirmidhi la moo xam Ibn Majah la ñooñu boo xoolee seen dund gi niñ ci doon góorgóorloo ci dajale sunna si yonte bi ñi nga xam dëgg-dëgg leen doomu aadama dafa war a góorgóorlu ci dajale njàngale mii nga xam ne mu bàyyi ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci gàttal loolu laa am ci lu may dénk sama mbokk yi li may dénk sama bopp nag mu lay dénk ñëpp du damaa mat ba noppi di dénk déedéet waaye damay dénkaane loo xam jàpp naa ne mu ngi loolu laa war a def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.